sama message bi nag dama ko bëgg a jëmale ci diggante lenn ci kàkk yi ak seen diggante ak Cheikh Omar Diagne ak lettre boobu nga xam ne si ne mi ngi indi polémique te gars yi di ci dugal politique bay manipuler waale ñi nga xam ne ay patriotes lañ woon yoo xam ne kenn ku ne xam nañ leen ci dëggu ak bëgg projet bi ba nëga nii tey lañ gën a dëggu tey lañ gën a bëgg projet bi waaye maanaam seenu kàkke tax na ni ñuy waxe day xaw a aajo jubbanti aajo orientation donte nag ak kàkk moom daanaa ko wax kàkk lu naqaree orienté la parce que kàkk mbooloo mu bokk bu la xeexlee it bu ëllëgee mu yàqal lu ko ëpp waaw dama daan wax ne groupe WhatsApp yi sax boo ko bokkee ko kàkk boo amutu fit doo def dara boo amutu fit doo jël sa responsabilité boo amutu fit doo commentaire waaw loolu yaa naa ko wax léegi nag alhamdulilah kàkk wàññeeku na waaye nag mi ngi am ba tey ndax nit da nga ko gis sax mu am daraja bokk ci projet bi di ci xeex ràññeeku ci fekk ak kàkk la waaw kàkk yi bari nañ waaw léegi nag ñu bëgg a waxtaan ci loolu li may waxtaan nag mooy di ñaanal président de la république Bassirou Diomaye Faye ndax ñaanal ko mu yàgg fi te wér moo gën a nekk farata ñaanal Aliou Ndiaye mu yàgg fi te wér wala ñaanal Dame Gass mu yàgg fi te wér wala ñaanal Mor Bao mu yàgg fi te wér parce que Bassirou Diomaye Faye président de la république moom Ousmane Sonko l'islam moo leen soxla l'islam dafa soxla ndaw lu dëgër lu am jom loo xam ne bu dee dox danañ xam ne góor a ngi nii di dox boo waxee li la muy wax leer muy dox dox yi nu góor di wax yi nu góor di jëf-jëf yi nu góor ànd ko fit loolu l'islam daf ko ma sa soxla comme nag yàlla dogal na jox na nu ndaw yu dëgër yu am fulla am fit dañ leen ñaanal ñu yàgg fi te wér xam naa message bi bu guddee ñu baal na ko wala ñu def ko ñaari message waaye liñ bëgg a wax ci diggante Cheikh Omar Diagne rek ak kàkk yi du ma ne murid yi ndax murid yi ñi xàmmee xam kan mooy sëñ Tuubaa xam nañ ne sëñ Tuubaa moom Cheikh Omar Diagne bu xoolee la tàmbalee ak famille moom ban sosoo ba ci moom ba ci ñi ngay mujj a ñëw buñ dajaloo woon bañ sëñ Tuubaa sax mënuñoo xeex sëñ Tuubaa rawatina Cheikh Omar Diagne kon Cheikh Omar Diagne lot na ci xeex sëñ Tuubaa man li ma gëm sax xëy na kàkk yi xawoon nañ ma ci yóbbaale waaye góoma ne Cheikh Omar Diagne bañ na sëñ Tuubaa ndax nit dana la dikkee noo xam ne sii ni doo ko bañ waaye comme tooñ na la wala wax na la lu la naqari nga mën a jëm xëy na moo waral réponse am yooyu nga gis ni ko daan génne wala dara waaye jëpp ma ne bañ na sëñ Tuubaa ndax man coow li bi mu amee ak lettre bi dafa am benn kàkk bu ma joxoon vidéo Cheikh Omar Diagne bi bu yàgg ba mooy ba mu nekkee ca kaso ba ten filma ko muy jàngi xasida di ca kontaan naan ciy sëñ Tuubaa xool ni mu bañ woon sëñ Tuubaa rek ak léegi ma nga da tottoral nekk ci biir kaso ba di jàng xasida kontaan ci lool daal waaw yoon bii muy wëlbatiku di kaas ci lettre bi ma joxee kii bi bi ma ko waxee ne ma sawaay dégg nga lam def lettre daal la ko seexu naa bind gaañ mu wax ca wax yu ñàkk jom te moom moo mën a yem déggu tubaab dégg na tubaab dañ ko koy firil rek mu jot ci ni ma ci jote ma ne ko ah bon mu ne waaw ma ne ko ah pourtant da ngaa waxoon ne daa toroxoon ne tottooral léegi moo nekk biir palais di répondre seexu naa mu ne waaw ma ne ko kon kay tottooralut ma ne ko da ngeen a war a xam kan mooy sëñ Tuubaa ndax wax yu contradiction yi boo ko dee wax te bokk sëñ Tuubaa ku xamul sëñ Tuubaa mën naa bañ sëñ Tuubaa en même temps nit ki bu fekkee da nga ko wax lu ko naqari bu lay wax du la tontu yow sa kilifa ci lay jëm moo waral xam naa Cheikh Omar daan tontoo noonu parce que wax da nga ko dégg ndax bu ne lee xaalis bu bëree bëri comme bu Cheikh Omar Diagne ne xaalis yu bëree bëri dañ koy soppi di ko jaarale ci cité religieux yi rek nga ne Touba lay wax ndaa bañ Touba daa nangam te loolu am fa nga gis oto boo xam ne day daw te du ami kayit dégg nga gis ko sàcc daw dugg fa nga gis koo xam ne sax bu demee ànd ak nawleen ci politique ba nar a changé day daw foto wu ji loolu lépp nga gis ko ñu wax ko nga ne léegi déedéet maanaam day politique day nangam te comité organisation màggalu Touba gi ay politiciens lañ caa bari même nañ tàmbalee sax ki ko jiite ki ne moo ko jiite man mosuma woon a xam ne sax moo ko jiite tam yor kàddu porte-parole gi kooku ci boppam ku ñuy wax maam Xari Mbàkke nee na moom moo jàpp ci loxoom yóbbu ko APR kon kooku da daan recruter waxuma la politicien mais moom da daan jàpp ay nit di yóbbu demal jàppale jiw man mi amoon naa sama benn wëllëre boo xam ne maa ngi moom danoo fantasiroo xam naa li may wax Cheikh Abdoulaye Amar dana ko xam maam Cheikh Anta dana ko xam benn kuréelam bu ndaw la def moom Maxtaar Jéey Jawraayam naan day défendre mag ñi ak day soutenir mag ñi te mag ñi ñoom défendre nañ seen bopp soutenir nañ seen bopp ci seen i mbind
benn wahabi yoon mënu leen a yàqal leen donte nag tontu wala nit wax na ko su du noonu nga orienté ko ne ko li nga wax du noonu loolu moom fi lañ ko fekkoon te fi lañ koy bàyyi waaye nag amma damay défendre mag ñi mënoo leen a défendre wahabi yoon yi yàgg na noonu mag ñi te mun noo yàq ci ñoom leen am na benn wahabi yoon bu ñëwoon ci sëñ Babacar Si di jéem a am yu muy wax sëñ Babacar Si ne ko cim njugub waaw njugub mooy koo xam ne day kallambiitu bopp bi nekk suuf taadoo na ca kaw muy saw boppam lu mu saw mu yegg si ci moom dégg naa waajooye ba ko sëñ Babacar Si waxee loolu boobu lañ ko mujj a gis kon jàpp naa ni loolu yàgg naa am ba sëñ Tuubaa di bind ci Masaalik naan wa saatul miidaani laa yux fiiha ibaau namlatin sulukun fiiha booba wahabi yoon yi ñi ngi fii bari nan loolu bari nañ loolu wahabi yoon kon mënoon nekk ba nga xam ne fii ne daanaka yoon yi bu doon tane addunaa ngi bëgg a tukki léemu tukki nga ñëw naan da ngay sos sëb kuréel naan da ngay défendre mag ñi kooka wax na ma ne jàppale diw ma ne ko na mujj tey nga waxati ma ko yow yaa may tànnal ku may jàppale ku ma dul jàppale yàlla may na la kàddu boo waxee lii te nangam bu kon jàppaleel borom mbote mi Papa Jibril ma ne ko Papa Jibril daa mën a am kenn nit bu dee am kenn nit est ce que du doon gelam bu dee amul jabar est ce que du doon gelam wala mu doon baayam wala yaayam bu dee ñu ngi dund wala maamam bu jigéen bu ko nopp sax xëy na bu ko nëbbu du ko wateel wala maamam bu góor buy jamaaleeg moom bu ma ko waxaat de te sax am na lu may rus ne boobu bu doon keneen ma ko wax ma jox ko toroxalam mu ne ma ne waxee ma ko ma ne kon jeex na booba lañ fantasiroo kon recruter di jàpp di yóbbu yàgg naa am. beneen bi ci tege mooy man li may ñaan président de la république Bassirou Diomaye Faye na téye bu baax a baax Cheikh Omar Diagne ak fukki loxoom parce que li tax ma wax loolu mooy bu fekkee teg nañ ñenn ci kàkk yi teg nañ ko pression président wàcce ko keneen ku mu fa teg nag danaa li fi jëlee Cheikh Omar du ma fi jëlee danaa góorgóorlu ci lu ma wax ma gaaw lu ma wax ma gaaw jooju nag mooy war a système bi day gën a dëgër ñuy defal nit lu mu yelloowut baadoole yi di bëgg a dee ñi féete kaw di dund normal te kon loolu li fi nekkoon jógu fi lay doon Cheikh Omar Diagne li ma leer mooy dëggu na dëgg goo xam ne waa kër Baye Niass ñee muy tuddoo buñ ko bindoon leetar bi wala waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick gi nga xam ne Tidiane gi genn la wala waa kër Cheikh Omar il Fouti buñ ko bindoon leetar bi lii mu wax lay wax moom Cheikh Omar moom xam naa lii mu wax lay wax kon beneen bi ci tege sax même bu waxul woon lii mu wax bu bañoon sëñ Tuubaa ba mu leer na ko ne da koo bañ ñun yoonu murid ci bañ ñu lañ avancé di nit nag du fekk la ko daan suuxat mu cay màgg mu koy dagg ñun ak mbañeel moo nu yóbbu fu ñu egg ñun ak mbañeel moo nu may jom ñu mën a xëccub raay te dëkkunu raay dëkk fa ñun ak mbañeel moo nu may jom ñu mën a tabax jumaa te dërëmu kenn dëkk nekku ci ñun ak mbañeel moo nu may jom ñu mën a dem ci àll bu xonq bu kenn dëkkut ba gaynde ga di dàq mbaam àll ga ba mu làqutu ci ginnaaw sëriñ bi te muy bind Matlabul Fawzayni loolu isolé nu ak mbañ moo ko waral ñun suñ jom ji ñu am ba am këri gan nga xam ne bi ñuy am kër mag moom gi booba kenn amu ko bi ndafa ñëwee bëgg a jaxase kër sëriñ si naan day tabaxal sëriñ si stérilisé fekk daa am ñoom bëgg a neexal defal leen ko defe ne boo leen ko defalee ñun dañuy naqari fekk ñun am nañ ko bu yàgg wax dëgg yàlla ki am ba dëkk ak ki amagutub terrain bu mu dëkk kooku boo ko defalee ñun lu mu lay naqari yoonu murit ku iñaan du ca ne borom xol bu baax fay ne borom yërmande moo cay ne Serigne Touba bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko la ko tagg bu ngeen xoolee muqaddimatul amda lam jiital ca tagg ga wa innaka lahala xulliqin xasim la wax doog na nag wa sixtu bi rabbil xasi sul jiudi wal xafwi maa al Mustafa wallahu li muxlidun safi waaw bu ngeen demee ba ci biir xasida ga yaa ngi dégg muy wax na nasihun bila xisin xalimun muallamun saqiyun bila mannin kala man yu layinu yonent bi meloon noonu dafa layen biir soxorut iñaanut wax ju nooy la amoon bu la joxee lu mu la jox lu mu rëy du ko naw du ko gestu kooku nag ku bëgg a roy ay jikkoom nan ngay iñaane ba naan diw nañ ko jëlee ci place bi mu ne te la Cheikh Abdoul Ahad waxoon ci Serigne Touba bi muy ñaan amul woon ku nekkoon ci wetam naan ko amin looloo gënoon a yomb te amu ko woon kon kooku liggéeyam bi lenn mënu ko yàq waaw léegi kay li xew mooy ay politiciens yoo xam ne ñoo woote woo ñoo laxasu ci diine cant diine la l'islam a njëkk a santaane nan sant yàlla waaw bu ngeen sante yàlla dolli leen la in sakartum la hasidannakum bu ngeen santee rek danaa leen dolli bu ngeen santu nag
ah di ngeen xam ne santu leen ma téye li ma yor ma téye ko man wala bu ma ko téye wutit di leen ci compal te li gën a am jom mooy li gën a baax mooy bu la nitu ordinaire sax bu la defalee wan koo sant waxuma la fonkal mu toll ne yàlla te sëñ Tuubaa moom xam na ne lim am jàmbaare na naam góorgóorlu na naam waaye ndimbalul yàllaa ci rax teg ko loxo mu dem mu ne nag kaay leen sant le ma sama bis bii mais sëñ bi muy wax sant gi est-ce que da ngeen a gis benn mbind boo xam ne sëriñ Tuubaa da caa bind ne am nay gan ñuy ñëw ñoo xam ne bu ñëwee dalal leen hôtel King Fahd boobu King Fahd Palace amul di King Fahd Palace Abdoulaye Wade moo ko tabaxoon King Fahd Palace amul ci biddaa yi la bokk King Fahd Palace amul te yow nit ki sax bu jógee fa ko tax a jóg dafaa war a dem Seexuna moomu bind lettre bi Seexuna moomu ci APR la bokkoon ah am na fu mu fi nekkaloon Ndafa damaa xamul Qatar la xamul Dubaï nekk fa ambassadeur bu Ndafa kooku bi muy bind lettre moo gën a xam ne affaire yi changé na mais da koo bëgg a bind pour bëgg a dugal polémique ndax comme ci Ndafa la bokk ba yéegut xol ba du neex Cheikh Omar tontu ko lim ko tontu léegi nag man li ma ci jaaxal mooy ñi ci laxasu parce que man Diouf Lambaye jàmbaar lool te man dégg naa démb mu waxee ci noo xam ne ndax jàpp ni mu waxee da ne maanaam Ndafa li ko yàqal Abdou Latif Coulibaly bu doon da ngay gam-gamle bu dee Cheikh Omar bañ na Sëñ Tuubaa sax laay wax te li Cheikh Omar jëpp mën a bañ na Sëñ Tuubaa ndax Abdou Latif Coulibaly dégguma kum xulool wala yéen Cheikh Omar daa am ñu mu doon xulool Maam Mor Mbaye mii lu Cheikh Omar moom moo tax moom mii moo doon xuloog Cheikh Omar mer di wax nit nag bu meree lam am lay tibb sànni waaw léegi nag maanaam Coulibaly moom daa bañ Sëñ Tuubaa ba mu leer nañ ba ñëpp xam ne da koo bañ Jaañ daa bañ Sëñ Tuubaa ba ñëpp xam ne da koo bañ dégg nga Souleymane Sil Diop bañut Sëñ Tuubaa waaye ñenn nat ci ñenn ñi la d'accordul di leen sabootee ka yéejoog yooyu waaye ku réew la léegi nag maanaam Diouf Lambaye dafa tëkkale lu bokkut ndax Cheikh Omar Diagne bu doon loolu ñee ñett lañ mën nga cee lim sax lu ëpp ñett ndax ñi ca bañ Sëñ Tuubaa bari nañ ndax yaakaar naa am na ku ci waxoon ne Moussa Diop nee na woon nan lalli autoroute Ila Touba bi yóbbu ko Fuuta waaw ginnaaw bi gis ngeen ko mi ngi noonu li fi xew gis ngeen bari na mbir mi buñ ko yóbbu ci politique ak Cheikh Omar nañ ko jëlee ci poste bi Cheikh Omar buñ ko jëlee ci poste bi bu ëllëgee kun fa teg da ngay góorgóorlu dootoo liggéey ngir poste ba dootoo liggéey ngir réew mi mais da ngay liggéey ngir maanaam yow noo fa toogee maanaam da ngay yàkkamti gàmma jot wala màggal jot ba mbind la ba nga gaaw def la ni lan soxla ñëpp ñi fa ña nekk pale nag nekkuñu fi ngir benn kuréel ñëpp lañ fi war a nekkal loolu lan doon xeex li ba watee leen kon Diouf Lambaye bu wëlbati ko wax ne lii daa yàqaloon Macky Sall oto yi sëriñ si mu nangu woon passeport yi mu nangu woon yow yaa ngi xirtal ñële ci ñuy joxe passeport kon yaa ngi xirtal ñële ci ñuy maye oto kon ah yaa ngi xirtal ñële ci kun sant defoo rek gaaw leen ko dàq te yow patriote nga Diouf Lambaye waroo wax lool patriote nga patriote kay lim bañ ba koy xeex